ange billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikhul Khadim di ñaan suñuy waajur suñu borom yàggal leen fi te bàyyi ñoog ñoom te may leen wér di ko ñaanal bépp kilifa diine kilifa aada kilifa àdduna yàlla dafa leen jàmm te may leen wér di ñaanal nag sénégalais yépp surtout les jeunes di wax ni yàlla nañu yàlla dolli iman yàlla nañu yàlla delloosi yàlla nañu yàlla jàppale yàlla nañu yàlla sàmm tey nag mu ñëw nag ci benn sujet boo xam dafa jëm ci la production parce que production bu ñu koy dégg gis na ni dëkk boo xam ni il importe plus qu'il exporte dafay andi pauvreté boo déggee ñu naan ay PIB au niveau mondial loolu moo ko waral parce que les pays africains seen exportation bëriwul les pays africains c'est des consommateurs moo tax man je me dis que foog ñu am une politique de production une politique d'industrialisation parce que xam nga damay xool la dernière fois suñu télévision yi les cultivateurs ñi doon mbay gerte ñi daan jaay nañ chinois yi ñi daan gouvernement bi génnee na nangam te man damay fàttaliku ba mu nekkee gune doon ànd ak sama yaay ñu doon dem Diourbel comme ñun Bawol la dëkk 5 kilomètres de Diourbel man ci laa doon xamee ñoo ngi dugg Diourbel parce que pourquoi parce que jamono yi SAIB moo fi nekkoon damay ñëw gerte di ma xeeñ su ma gerte gi xeeñee rek ma ni ñu ngi dugg Diourbel ma commencé retaan quoi boo xam boo xale laa woon boobu yàgg na mais léegi da ngay ñëw ba jege Diourbel ba romb ci bunt bi gerte du la xeeñ dara du la xeeñ nga xam ni kon ñun la pauvreté bi nga xam moom lay dund moo tax à chaque fois may posé à ce que les jeunes sénégalais ñu documenté wu pour comprendre actuellement adduna nu muy doxee parce que adduna dafa laaj xam-xam jamono ji adduna dafa laaj xam-xam dafa laaj nit ñi jeunesse yi ñu éveillé wu gën a comprendre comment fonctionne le monde parce que Chine loolu la comprendre parce que à chaque fois su ma wax may citer la Chine parce que lu tax parce que Chine dañ ne c'est le deuxième pays puissance au monde après les États-Unis loolu la ngay wax mais actuellement nii ñoo ngi def une politique boo xam ni extraordinaire pour concourir le monde parce que gis nañ ni un producteur bu nekk au fin fond du Sénégal mu amul possibilité pour écoler sa marchandise am du yomb pour mu jaay ko soit day pourrir ci àll bi mu sànni ko wala mu yàqu donc je me dis que bu doon amoon nañ appui bi nga xam ne comme européen mu la ñuy def appuyer seen éleveurs yi wala seen cultivateurs yi politiquement leen jàppale donc na permettre à ce que les Sénégalais ñu mën a consommer local les opérateurs yi nga xam ne ñoo nekk au Sénégal waroon nañ mën a tamit ñu jàppale la ñoom tamit ñu am volonté avec une politique boo xam ni de développement nga xam ni les grandes surfaces yi nekk ci réew mi am na benn entreprise bu ko doon essayé fii au Sénégal mais nit ku ñu moom mënul jàppale moromam ce complexe là foog ñu dindi ko ñun on préfère acheter un étranger que ñu jënd ci sunu xeet ku bokk ñun man je me dis que man en tant que sénégalais en tant que africain dem jënd ci boutique bi un sac de riz buy jar 13 000 francs wala 12 000 francs wala 15 000 francs moom ma gënal dem ci benn surface étranger dem jënd fa saaku ceeb wala suukar wala diwlin fokk ñu am esprit de partage boobu ñun entre les africains entre les sénégalais jàppalante li naan nekku ñuul du bëgg moromam dem c'est vrai ñun dañuy soxorante dañuy ñaanante te pourtant chaque fois ñoo ngi woote ñu ay musulmans lan nekk tubaab bi c'est pas des musulmans am na nag ay musulmans am na ñu baax tubaab bi ñëpp a bon du ñëpp a bon am na ñu baax mais dama gis ni à chaque fois ñoom dañuy s'entraide loolu moo tax les lobbies ñoom doole les lobbies donc moo tax foofu lu ma bëgg a indi mooy fokk ñu def la consommation locale fokk ñu appuyer les jeunes cultivateurs les éleveurs à ce que ñu bokk ci les puissances à l'avenir préparer suñu jeunes yi nga xam ni wax naa ci ñoom waxaat naa ci ñoom parce que àdduna dañ koy préparer à long terme le développement dañ koy préparer à long terme donc loolu la tey boo gisee tey autoroute à péage bi ñu mën a jógee tey Dakar tey 2 heures temps nga egg Touba parce que tali moo tax accélérer l'échange loolu la Chine wax avec les routes de la soie nga xam ni ils ont financé 100 milliards de dollars de la Chine vers l'Europe nga xam ni Duisbourg mu may seen porte d'entrée en Europe nga xam ni ñoom échange bu gaaw boo doon def tey 1 mois pour dem à un point bien déterminé tu fais
5 jours wala 6 jours xam nga kon wàññi nañ donc loolu mooy développement vision il faut avoir la vision loolu mooy tax réew développé donc li ma bëggoon rek mooy sénégalais yi nan am esprit de production locale mon rêve nag c'est quoi le premier jour où je verrai une voiture construite made in Sénégal des machines construites made in Sénégal ñu am des produits locaux made in Sénégal am na waaye on les voit jamais ci distributeurs yi parce que la plupart ñi moom industrie yi c'est des étrangers employés les Sénégalais di les exploiter mais dafa war a jeex le Sénégal en avant le Sénégal parmi les puissances mondiales le Sénégal avec l'esprit d'ouverture qu'on change nos mentalités la jeunesse ñu préparer l'avenir du Sénégal parce que ëllëg ñun la jërë ngeen jëf